بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين تايدي àllarba ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru Dil Qaada atum junne ñeent téeméer ak ñeent fukk ak juróom ñaar ci gàddaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dellusiwaat nañ ànd ak yéen ci jataayu tafsirul Qur'aanil Karim tey ñu war a tàmbaleeg aaya ji nga xam ne mooy ay juróom ñett fukkeel ak ñeent ci suratul Qasas xam naa bu ko yàlla dogale ci biir jotaay la ñuy jeexal egganali saar wi yàlla sunu borom mi ngi wax ne man jaa bil hasanati falahu xayrun minha maanaam ëllëg yowmal qiyaam ku fa andi tawxiid danga ci am aw yiw te mooy àjjana man jaa ku andi bil hasanati ci aw yiw te yiw woo yiw la ci jiitu mooy wéetal yàlla falahu ñeel la ko xayrun aw yiw min hay ci moom wala maanaam mooy ni ko Ibn Jarir Tabari firé man jaa allaha yawma alqiyamati bi ixlaas fi tawxidi falahu xayr wa dalika alxayru huwa aljannatu wa naimu daim kon noonu la ko firé moom Ibn Jarir Tabari ku andi ëllëg tawxid daal ngëm yàlla gu wóor yàlla fekku ci àjjana wa man jaa ku andi bi sayyiati ci aw ñaawteef te mu firé ko bokkaale fala yujza deful fay alladina ñi nga xam ne amilu jëf nañ asiyaati bon yi bokkaale gi ci topp duñ leen fay illa ma kaanu lu dul la nga xamee ne nekkoon nañu amaloon doon ko jëf maanaam ku nekk lam jëf la ko yàlla di fay yàlla du jël jëfi kenn fay ko kenn du jëf lu baax ba nag mu fay la safaan waaye ku jëf safaan mu fay la safaan moo tax mu ne man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi dhallaami lil abid te suuratu Fussilat ba demee ci suuratu Jaasiya mu ne wa man asaa fa alayha thumma ila rabbikum turja'un kon lu waay def boppam jooju ñuy wax dëgg ju wér la yàlla nee na man jaa bil hasanati falahu xayrun minha wa hum min faza'i yawma idin aminun te suuratu Namli wa man jaa bis sayyiati fa kubbat wujuhum fi nnaar hal tujzawna illaa maa kuntum ta'maluun noonu la ko waxaat foofu ku def lu baax andi ko fa yàlla tawxiid sellal yàlla fee ko ca yiw musal ko ci njàqare yi tiitaange bis penc waaye ku def lu bon it bu dajee ak boromam ca lu bon loolu yàlla raq ndiggam tàbbal ko sawara yàlla nag tooñul kenn lañ jëf rek leen fay man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha wa man jaa bis sayyiati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun suratul an'am kon waxi nii yaat na ci alxuraan lool ku def lu baax daal yow la ko yàlla fay ku def safaan ba itam moom la ko yàlla fay kon nag yàlla ñuy def lu baax rek yàlla sunu borom nee na inna alladi farada alayka alqur'ana la radduka ila maad inna alladi nag ki nga xam ne farada alayka wàccee na ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alquran ji la radduka dana la delloo ila maadin jëm ci ab delluwaay alimaamul Baxawi ci tafsiram nee na ñi ëpp ci ñiy firi dañuy wax ne farada alayka alquran mooy anzala alayka alquran kon ñi ëpp loolu lañ ko firee ndax daa am ñu ko firee neneen mooy farada alayka alquran mooy farada alayka al amala bil quran maanaam daa farataal ci jëfe alquran la chaque loolu lu wér la waaye rek firee ko aaya ji loolu la wax ne ñi ëpp ci ñuy firi loolu lañ ko firee anzala alayka alquran la radduka ila maad maanaam mooy dana la delloo ajjana waaw maad foofu mooy ajjana ci kaw firi moom kon sallallahu alayhi wasallam yàlla moo ko dig ajjana ci aaya jooju am na ñoo xam ne la radduka ila maad dañ koy firi ajjana comme noonu ma ko waxee am na ñu ñëw wax la raddu ila maad mooy dana la dellu si Makka ginnaaw bi nga xam ne génn nga namm ko del si waat fa del si dëkk fa ndax gàddaa na du del si waat waaye del si rek dama fa del si wuñ si fàttu Makka la kulli xaal imaam Mujaahid nee na moom la raddu ila maad mooy yaji'u bika yawmal qiyaama ëllëg yawmal qiyaama daal la teewal kon ni muy teewale ñëpp la kulli xaal yàlla mi wàcc ci alxuraan daal ëllëg sa mbir ci loxoom lay mujj moo xam nañ koy firee ila maad ila mawti xam nañ ne faatuma ñëpp koy def fu dul yàlla bu fekkee bis penc dañ la fa andi itam la shakka wala rayba bis penc dana teew comme ni ñëpp yi teewee su fekkee dañ ko fi ila maad muy dellu Màkka itam loolu yi jàll na def na ko
muy dellu gam fa dellu si naa ba mu fa gàddaayee ñëwaat fa aj fa waaye xam la moo fa aj sax mu ñëw fa ubbi dëkk ba def ko dëkkub lislaam ala kulli xaal yàlla suñu borom ne qul waxal ne rabbi saa borom aalamu moo gën a xam man jaa ku andi bi lu daa njub ga wa man a koo xam ne huwa moom fii dalalin nekk na ci ak cànkute mu biiran gu leer maanaam yàlla suñu borom da koy sa aw lay bu ñuy firal Alxuraan dañuy wax ne waa Màkka dañ ko wax ne ko yow innaka la fi dalal yow de ci ak réer nga nekk comme ni ñu ko gisee rek nit day nekk ci ak njub ba noppi am keneen ku ne ci cànkute di koy jiiñ la ko dal moom naan ko da ngaa réer te fekk moom mi na ko da ngaa réer moo réer ba gën a réer sax kuy réer yàlla ne ko bu ñu la waxee loolu de wax leen ne leen ni saa borom moo gën a xam ku jub te ku jub mooy moom mi ak ñi ko topp ay loolu waxin la bu defee bu seet bu jëfandikoo seen xel xalaat rek dañ xam ne ñoom ñi koy wax naan yaa réer ñoom ñoo réer waaw fa sharrukumaa li xayrikumaa al-fidaaw kon nag loolu yàgg na fi bul ne ci ak njub ba noppi ku ne ci ñàll di la ko bonalal nga ñàkk fayda ba di ko déglu li nga xam ne njub la jóge ci yàlla ko yonenteem bul déglooti kenn ku dul ku la cay soññ ay ku lay wax la neen daw ko te xam ne ndawul seytaane la te bu mu yàq dara ci sa yéene ji nga am ak sa pas-pas bu sell bi nga am ci sa borom ak dëggu gi bal sax na la doole ak dëggu ak gën a góorgóorlu ci lu baax borom bi azza wa jalla nee na wa maa kunta nekkoo woon tarjoo di yaakaar ay yulqaa ilayka ñu wàccee ci yow ñu sànni ci waaye ñu wàcce alkitaabu téere ba maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du caa génn daa am jëmmi jamono joo xam da doon toog di xaar yàlla yónni nekk ab yónente déedéet yàlla moo nekk ba mu sopp ko rek mu tànn ko def ko li mu ko def ak defal wàcce ci moom li wàcce ci moom waaye moom du ak ngóoraam moo ko may wala lu mu doon xaar déedéet maa kunta tarju ay yulqaa ilayka kitaab illaa rahmatan min rabbika waaye rek yërmaane goo xam ne yërmaane borom la illaa jooju maanaam laakin la yàlla moo la yërëm waaye yërëmee ci yow it jaam ñi yebal la ci ñoom wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin kon ci yërmaane yàlla ju sell yoo xam ne moom rek la coobareem ci la defee yónnente waaye du yaa ko sàkku du yaa ko doon xaar kon nag falaa takkoon rikk bul nekk zahiran di aji dimbali li kaa fi ñëw yi yéefari am yéefari bu leen dimbali yow ko li ngay def mooy na nga sant yàlla ci xéewalam gi mu la xéewale ak yërmaane ji mu la defal ba yónni la te xawee li mu bëgg jottali jaami ak risalaam te taxaw fi nga war a taxaw waaye ab yéefar moom bul ko dooleel bul ko dimbale ndax loolu bokkut ak li yàlla di gërëm ci yow moom mi la yónni daa di ne nag képp ku jóg jëm ci yoonu njub rek naka jekk am na ñu lay gàllankoor di jéem a dox sa diggante ak njub ga yàlla ne ko wala yasuddunaka waaw buñ la du moyulu am ayat lay walif ay yàlla yi alxuraan ji ma wàcc ci yow bu kenn dox sa diggante ak moom lay yi la yàlla jox bu la kenn tax a bàyyi jàpp ci te di ko jottali war fa mën a baax de unzilat ba ginnaaw ba nga xam ne wàccee nañ ko ilayka jëm ci yow kon jàppal ci alxuraan ndax ñoom doon nañ ko jéem sax naan ko iti bi qur'an ghayri hadha abaddilu ani jël alxuraan jur ji wala nga wattee ko yàlla ne ko qul maa yakunu lii an ubaddilu min tilqaa'i nafsi loola aw sañuma ko te dëgërul ci man ma koy jéem a soppal sa bopp man damay topp li ma yàlla waxee in attabi illa ma yuha ilay surtout Yunus kon fii moo ko ne buñ la du mooyloo aaya yàlla bu gën a bëggal wàcc ci ba noppi waddu woote laa bi jëm ci sa borom wala takoon na rikk bul nekk minal mushrikiin bokk ci bokkaalekat yi kon jàpp ci njubug yàlla waaye boole di ci woo nit ñi ilaa rabbika de woote yëpp ci yàlla war a jëm bépp woote bu jëm furul yàlla rek woote kañ ka ko woote laa di woote bi yàlla te itam du tax am lay ca kanam borom baraka taala jaam yàlla moo leen moom ku leen di woo da nga leen war a woo ci yàlla waaye keneen koo leen woo bu ñàkk fayda ba wisala ci kooka amuñu lay ca loola waaw yow mi leen ci wet amoo ca lay kon nañ woo nit ñi yóbbu leen ci yàlla te mooy jàngal leen diine ci xamal leen ko yar leen ci ànd ak ñoom nekk ca ñu ci dimbalante wad'u ilaa rabbika wala takun rek ma nekk wala mushrikiin waaw bul bokk ci bokkaalekat yi wala tad'u bul woo ma allahi ànd ak yàlla ilaahan ab buur aaxara baneen maanaam bul am kenn koy boole ak yàlla di jaamul yàlla rek ndax moom rek mooy jaam fa'budillaha mukhlisan lahu diin laa ilaha illa ul benn buur yooyu jaam budul moom keneen ku ñuy jaamu dañ lay nax ka lay jaamu daa ne ci ay nax yu mu nax boppam waaye jaamu moom yàlla rek moo ko moom iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin kon bu boole kenn ak yàlla ndax yàlla daa bokkut ak kenn lenn yemal ci yàlla rek jaamu ko moom rek mi nga xam ne moom rek moo yooyu jaamu kullu shay'in mépp mbir rek lépp lu mu doon rek xaali ko ji alku la
illaa hu ba mu des moom yàlla jëmmam ja ak lu baax luñ def ngir moom it day des ba ëllëgee mu fay ko jëf lawul xukum moom dong moom atte mooy atte diggante bi ndefe mi amul kenn ku leen atte waaye wa ilay ci moom la it tur joxoon leen di delloo maanaam ci yàlla la ñuy dellu ñun ñëpp ginnaaw bu ñu faatoo mu atte suñu diggante ci ak maandoom atte ñu ci atte boo xamante ne du ci tooñ kenn ki defoon lu baax sax ci ngëm yàlla ba dajeeg moom yàlla fay ko àjjana joo xam ne jannatul xuldi la ma tudde jannatu naim waaw noo ko xalaati ci xéwal rek waaye ki nga xam ne itam daa safaan noog tawhid nekk ci ñàll ba dajeeg yàlla yàlla yóbbu ko sawara rek waaw kon nag tànnal sa bi ngay tànn fii balaa tànn weesu kon loolu mooy ay ji mujj ci saa bi mel na ne kon eggal ne nañ ko la ci des mooy seetantal ko te fas ko yéene jëfe muy saar woo xam ne wax dëgg bu ñu ko seetloo bari nañu làmboo ci ay bind yoo xam ne lu ci nekk buñ ca tollee ci ay yi nga xam ne moo tolloo nag foofa jéem nañ caa wax lañu ca yàlla jàppandalal waaye fii rek ñu tënk ci suñu bind mujj fàttali ay mbir yoo xam ne xam naa dañ koy def ci genn kàddu gi rek du jël ñaari kàddu tey ndax li guddagul bokk na ci li ñuy njëkk a jàng ci ay yi mooy alquran téere bu yéeme la ndax su fekkee dañoo firee la raddu ko ilaa maat mooy yàlla dana la delloo ci màkka loolu ba ko yàlla di wax kon amagutul waaye mujj na am ñëwaat na màkka fa fàttu màkka juróom-ñett ci gàddaay ga la jiit loolu solo Hudaybiya xam ngeen ko ci siira juróom-benn dikk maa màkka ne ko doo dugg ñu joxante accord ñoom ba ca lay xew-xew ba mujj fàttu màkka ba ñëwaat at juróom-ñetteel ma naka loolu atum bi mu génne adduna itam mu ñëw aj màkka gannaaw aj ga jàlle mu daal génn adduna keroog yow ak moltu wàccee kon ñëw na fa kon loolu alxuraan wax na ko waaye gis nañ ko itam li mu ñu wax te gis nañ ko lépp noonu la mel alxuraan daraam du mooy léppam ci dëgg la tegu ndax waxu yàlla mi nga xam ne moo gën a dëgg kuy dëggu la bokk na ci lañ ci jàng ba tey mooy woote ci yoonu yàlla dafa am xikma mu àndal xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko yéefir naa ni da ngay réer yàlla naa ko wax leen ne leen yàlla moo gën a xam ku indi ak njub loolu waxin la woo xam ne moo gën a mën a dimbali ki ngay waxal mooy jëfandikoo xelam te itam waxtu loolu la laajoon waaye du jàmmaarloo dusul rek ak xuloo déedéet kii di ci ak jub daal yàlla moo gën a xam te mu xam ne mooy kooku yàlla it xam na ko ak ñi ko topp ñoo ne ci njub kon waxinu nooy woowu lu baax la ci wooteel yàlla ak daggasante ci yoonu yàlla ñu bàyyi ko xel beneen bi mooy yàlla tere na dimbali bi yéefar ndax dimbali bi yéefar mooy xeex yàlla rek falaa takuunanna zahiran lil kaafiriin waaw wa kaana al kaafiru ala rabbihi zahira waaw kon yow koy dimbali muy yàlla koy dimbali muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lan mooy jëfee diine ji ci xam lu ko ak jottali ko te sax ci naka noonu itam mi ngi saxal ne dekki lu am la ñëpp pay dee yàlla doo ngay des laa ilaha illallah laa ilaha illallah ak a màgg ni mu fi nekke woon ba fi kenn nekkagut noonu fi ñëpp yi jógee mu des moom dong huwa al awalu wal axiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim anta al awalu fa laysa qablaka shay wa anta al axiru fa laysa ba'daka shay wa anta al zahiru fa laysa fawqaka shay wa anta al batinu fa laysa dunaka shay noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi kon yàlla moo fi njëkk lépp moo fi des ginnaaw bu lépp jeexee baal ko inna nahnu narisu al arda wa man alayha wa ilaynaa yurja'uun wa lillahi miiraasu samaawaati wal ard wallaahu bimaa ta'maluuna xabiir am na borom ba tey am na wa lillahi miiraasu samaawaati wal ard wala lillahi miiraasu samaawaati wal ard laa yastawiil man anfaqa min qabli al-fath suuratul Hadiid yàlla wax na ko waxee lu mel noonu ci alxuraan ci ibar yu fasanti ko kon yàlla ñëpp a fiy jóg moom mu des fi moom dong loolu la tuddee noonu li moo fi njëkk lépp te mu tàmbalul fenn léppay alko itam mu des moom dong moo yëmul fenn bu négee ba mu neex ko mu dekkil ñu daal ñu dajale wane ne itam yàlla képp moo am atte adduna moo fi moom atte alaxira moo fi mu atte da leen adduna nag may na nit ñi ñu sañ a tànn moo tax mu tegal atte ba noppi kenn di ko randal di jéem a indi beneen atte waaye ku ran la atte bi yàlla ba dajeeg yàlla nga xam ne yàlla du ko ñu randal atteem ala lal hukm wa huwa asrarul haasibin inil hukm illa lillah amara allah ta'budu iyyah kon mooy dogal mooy borom ndigal nañ gëm dogalam te topp ndigalam bay ay tréem ba ndajeeg moom am gën a moom yàlla ñu ko yàlla defal xam naa kon tey noonu lañ koy yemale rek barakallahu fi wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala